Zayd mi nga xam ne moo takkoon Zeynab bi nga xamee ne alquran mu ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam falamma qada Zaydun minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji ad'iyahim idha qadu minhunna wataran wa kana amrullahi maf'ulan kast kon bi nga xam ne yonent bi daf koo dindi ci ndigalal yàlla mu jële ko ci alquran moo di ku ñu masoon a nekk jaam ñu goreel la dootoo jaam fii nag ci Sénégal ba ngay dee ba say sëtaataat dee jaam nga loolu moom mooy li nga xam ne l'islam dëppawul ak l'islam d'accord ci yeneen caste yi ci des nag pour ñu fas ko bonul baaxul mu ngi aju ci aaday nit ñi waaye nag l'islam moom bu fekkente ne li mu jàppe nawle indi na ko ci sëy waaye nawle mooy lan li bi ci jiitu mooy diine na ngeen bokk diine ngay jullit muy jullit bu ngeen bokkee diine soo boo ngeen bañ a bokk race wala ngeen bañ a bokk xeet wala ngeen bañ a bokk sax continent yoonu l'islam néewu ca gannaaw loolu nawle gi moo di bul fekk góor gu ñàkk lool nga forcé ci jigéen joo xam ne jigéen ju tedd la maanaam milieu bi mu nekk permettre ko yenn ci toroxte nga obligé ko ci te du diine tax ndax moom nee na waruñoo takk jigéen lu dul ngir ñett yi diineem wala xasabam wala alalam ci ñi nga xam ne bëgg nañu alal ba nga xam ne alal def na ci ñoom illa bu war a tax ñu takk diw ngir am alal xasab mooy li nga xam ne mooy mel ne kast yi kooku koo xam ne yow ci sa bopp kii bëgg nga ko jaral na la ko te seetuloo yow affaire kast nekkul ci sa bopp kii amul droit refuser ko waaye nag bu fekkente ne dafa amul courage clé ko kenn mënu ko cee forcer ndax kenn mënu la forcer kenn ci mayal sa doom diw rek ndax ñi mu ko mën a may bari na loolu moom même bu dul ci affaire caste bi kenn sañu ko forcer waaye nag l'islam moom samtu ko ne ko tere kenn ngir loolu bu ko neexee nag bu tere kon waaye mu mel ne rek keneen ki nga xam ne yéen a bokk caste itam l'islam da la oblige ne la may bu la ko ñaanee bul bañ ndax mën na am yeneen yoo cay seet waaye nag teguñu ko ci l'islam buñ ko fekkee ne ñaan na ko mu bañ te caste bee tax tegu ko ci l'islam waaye lu mën a nekk la am na ci droit foofu la question bi noonu rek la tolloona